أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستغفر برسله إلى يوم الدين. يا أهل الدار الأرحم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu. seen mbokk Mor Binta Mboup mooy fagg buntu kenn ku nekk ci yéen di ko nuyu, di ko ñaan yàlla subhanahu wa taala, di sàkk ci moom ñaan. ñu ngi ci ñaareelu leçon ci sourate Nisaa yi. suñu borom nee na wa man yaxsillaha, képp ku mooy yàlla ci ay santaaneem ak i tereem wa rasulahu ak yonentam, wa yataadda mu jéggi wala mu jalgate mu doodu ay dayaleem fi mu ne taxaw leen fi wala saalim ne def leen ko ku ko def yu doxilu dana ko tàbbal naaran safara xaalidin muy aji beel fiha ci moom, wala ñeel na ko asaabun mbugal muhinun gu aji doye dale boo lëgee. asaabun muhin, wallahi mu ni jigéen ñi nga xam ne yaatina dañuy dikke alfahisata ñaawte muy njaaloo min nisaahikum ci seeni jigéen, fastasilu sàkku leen di seede alayhinna ci ñoom arbaatan ñeen si gor minkum ci yéen. bu jëkkoon boo xamee ni wóolu di ko nañu jigéen, mën nañ ko wutal ay seede ay rond yu koy toppatoo. fa in shahidu, ndeem seede nañu alayhinna ci ñoom biyaa ci njaalo, famsikuhunna na ngeen leen tëj, na ngeen leen jàpp tëj leen ca néeg ya fi buyuti ca néeg ya atta yatawaffahunna ba faat leen almawtu dee. bu jëkkoon lool mooy àtte bi, dañ leen di wutal ñu leen di sibir. bu ñu leen jàppee ci njaaloo léegi duñu leen rey, loolu moo na àtte bu jëkk ba. dañ leen di garde ci néeg, dootuñu jaxasoog nit ñi ba keroog ñuy dee. waaye loolu day mbugal mu yàgg, loolu ñu mën sooxal ko. moo tax mu ni aw yej ala wala mu def allahu yàlla on na ñee leen sabilan aw yoon, tarixan ilal xuruj min ha. ginnaaw bi nag loolu la ñu digle woon, ginnaaw bi duñ ko wutal ay seede. waaye bu fekkee ni ñeenti góor yem na ca, bu ñu sëngewul maanaam kenn mësu cee sëy, ay célibataire lañu, wala ka cee célibataire moom ci boppam dañu koy dóor téeméer yar ak tumuraankel ko at. ka nga xam ni sëngewu na mosoon naa sëy, mi ngi ci buum wala mosoon naa amuk buum, kooku moom dañ koy jam ba mu dee. loolu moo mën suxalee wa fil hadis lama baynal adda, ba nga xameen ci yonent bi ci hadis ba mu biralee géttan xaala mu ne xusu anni jël leen ko ci man. xat jaala allahu, yàlla def na lahu nañu leen sabila aw yoon, ñi daan garde ci biir néegu ba ñu dee. léegi ñooñu kat léegi boobu man suux na, waaye képp ko ci xam ne sa ngiwuma rek dañ lay jam. waaw moo tax loolu sama mbokk doon mu ko laaj barki démb ni yax bi ci alxuraan ni ko nasxul tilaawa la doonal ikma. dafa am nasxul tilaawa doonal ikma ak nasxul ikma doonal tilaawa. lu ñu dindi baat ya atte ba nekk fa, ak lu ñu dindi atte ba baat ya nekk fa ñu koy jariñoo. mooy as-sayxu wa sayxatu, ñaari mag isa sanaya bu ñu njaaloo farjim humal batat, nañ leen jàpp ba ñu dee. waaw dégg nga kon noonu la. mu ne wala saani, ñaar ñi nga xam ni muy ñaari góor yaati yaa dañu koy dikkee muy njaawteef muy góor jigéen min ku moo ci yéen, fa asoohuma nañ leen lor te ŋàññi leen ak dóor leen ay dàll yëpp. fa in taaba, ndeem tuub nañu nag, bu ñu tuubee waas laa ñu yewenal, fa aaridu dëddu leen anuma ci ñoom ñaar bu leen lor inna allah nag kaar bu nekk na tawaaban nag waa kon tuub moom yàlla rahiman di aji yërëm. waaye nag
sunna saxal na ni góor jigéen su fekkee ni kat moom ci boppam dafa sangewu dañu koy jam ba mu dee moom alfail wal maful ka taxawaayu góor ga ka taxawaayu jigéen ja dañ leen di jam ba ñu dee walla faasoohuma jooju nañ leen lor jooju ngàññi leen dóor leen bu ndoxataal leen loolu dafa mën suux bil xaddi bi géttan wàccee la loolu mën suux léegi dañ leen di jëm ba ñu dee waaw loolu daal am na sax Seydina Omar ba tey ci yonent bi fu ñu mosal taale lakkuloo ki nga xam ne mooy góor jigéen waaw noonu la ñu koy def imaam Malik imaam Safi yi ñoom ñëpp borom ngeen yëpp dëppoon nañ ci bu ñu sangewoo daal noonu lañ leen di def bu ñu sangewool nag àtte be mooy bi nga xam ni moo leen war dégg nga waaw ci yàlla musal doy na rek ci mbugal na leen suñu borom reye woon ca jamono yonent yàlla Lóot dëkk ci boppam ñu yanu leen Jibril ëmb leen ci laafoon naaw ba asamaan mu wëlbati leen moo tax sariya mi ngi saxal ni nañu leen jam ba tey itam am na ci Abu Anifata nee na nañ leen yéege ci miir bu gudd ba mu wax leen ñu daanu suuf wala ñu daaneel miir ci seen kaw waaye li gën a wér daal te ki daal mooy rey gi rek bu ñu soñe woon nañ leen jam waaw yàlla nag ku am mbaax la borom njéggal la moom suñu borom tabaraka wa taala waaw suñu borom njéggal la ci nga xam ne tuub na bàyyi na yooyu yëpp waaye tuub nag dafa am koo xam ni moom la ko yàlla dencal moo ko moom mu ne ani tuub dafa am ku ko suñu borom tabaraka wa taala dencal waaw koo xam ni la mu def suñu borom mën na ko baal moom subhanahu wa taala mooy innama tawbatu xamal naka tuub àlallahi ci yàlla ki yàlla bind ci moom tuub li la si ñi nga xam yaamaloona soa dañuy jëf-jëf ju ñaaw bi jaalatin ci réere li ñuy def xamuñu ko bu ñu moyee seen borom su ma yaatoo bona topp ñu tuub min xaribin ci lu jegeñ xablaan yu xar-xiro la jëkk ñuy dugg ci sukuraatas ndee foofu laay ko yooyu gaa ya tuub dana jéggal laahu yàlla alayhim ci ñoom wakaan nekk na laahu yàlla aliman day ji xam ak i man day ji xarañ walay sati tawbatu deetu tuub li la si ne ñeel ñi nga xam ne amaloona dañuy jëf sayyaat ay ñaaw seef ay bakkaar atay sa adara ba mu te ahadahumu kenn ci almootu dee mu daal di commencé dugg nag ci sukuraat xaala mu ni ba mu jàkkaarloog li nekk ci wàllu mititu ndee indi ne man tuub na alaana léegi nee na kooku tuub du ko jariñ dara wala la seen du caage ñi xam yemut nu daañu faatu waxum mbir moom ñoo ku faatu ñoo weddi ña dee ci kéefar itam kenn waxalu leen tuub walaayika yooyu gaay yi axtat naa xaroon noonu lahum ñe leen asaaban mbugal aliman ko daj metti yaa ayyuha la seen am yéen gaay yi gëm yàlla laa yaxal du dagan làkkum ñi an tariso ni saa ngeen doon jigéen ña karhan ci force jigéen kenn du ko doon ci force jaahili dañ daan donn seen jabari jigéen ñaalay ci force comme sëy si nga ci kër gi rek bu sa jëkkër faatoot dañ lay doon ci force bañ laa joxu can boo bañee ni doo fi sëy ñoom ñu mayee la jël can nga lekk ko noonu lañ def daal noonu daal moom daal jigéen daal dañ ko defal ni marchandise rek wala ta'duluhunna bu leen gàllankoor itam leen gàllankoor jigéen ña waaw aswaajakum an nikaahi xayrikum bu leen gàllankoor seen jigéen ña an nikaahi xayrikum ci keneen denc leen bi imsaaki na ci téye leen
wala raxbatan lakum fiihinna diraaran yor jigéen bëggatoo ko denc waaye bàyyiwoo ko itam waaye nga téye ko rek ngir lan bëgg mu ni mu lii mënatuma ko see li ta saba ngir ngeen deme bi baax di ma ataytumoona leen lu ngeen leen joxoon ci can loolu de ku ko def yàlla def nga lu ñaaw jigéen boo ko bëggatul danga koy bàyyi waaye bañ a perte sa alal tax nga téye ko ca kër ga sëy ak moom garde woo ko waaye gàllankoor nga ko ci mu sëy keneen ci amoo ci moom xemem te loolu la yàlla di bañ ku ko def de suñu borom dël na leen mbugal mu ni bu leen ko def ilaan yaatina ludul dañoo dikke bi faay sa ci ñaawteef nee na muy njaaloo wala boog ñuy lànkal seen jël lànkum ndigal kon de ca la nga ca def mënoo ko muñ kon de ñeel na leen ngeen lor leen kon ba keroog ñu jotoo sumi ko soog a mën a dem ndaw si daal sëyul nañu war a sëye waaye nag itam am caaxaankat la yow it nga mel ni moom rek ci jàmmaarloog moom ba mu nii mënuma ko sëye mu daal di summi ko yow fay la alal daal di dem waaye suñu borom ne yéen ñi denc jigéen ñi nag waa ashiruhunna na ngeen jaxasoo ak ñoom bil maaruf ci njëkk ci lu rafet ci ay wax akub dund ak fanaan noonu lañ denc jigéen jamono boo xamee ni jox nga ko li nga ko war a jox rek incha allah moom lam la war a jox bu dee góor dina la ko jox fa in kareti moom na bu ngeen leen sibee ñoom jigéen ñi bu ngeen leen bañee fa asa jumbul an takrahu ngeen bañ cheyan dara we ci yàlla def laaw yàlla fii ci lu xayran yu kaseen bu bari jëmbul nga bañ jigéen am lu la naqari ci moom nga muñ yàlla wërsëgal la ci doom ju baax waaw wen aratum bu ngeen nammee istibdaala saw jin remplacé watte li nga xam mooy jabar makaana saw jin bara bu jabar am nga ñeenti jabar kat bëgg nga beneen jabar wala ñett nga am bëgg nga beneen jabar daal te kii moom boo ko yoree rek dina la gàllankoor nga bëgg ko faa jële ngeen wàcc leen am nga droit wàcc sa jabar jamono bu mu la neexee waa taytum te ngeen joxoon ihdaahunna kenn ci ñoom xintaaran ak can nga joxoon kenn ci ñoom alal ginnaaw yaa bëgg a bàyyi ku bëgg a bàyyi rek ku bëgg jëkk a jukki bacca fala taaxusu bu leen jàpp minu ci moom bu leen jël minu ci moom say an dara ndax yaa ko bëgg a bàyyi kon nag bu ko tappaas di jël di ko fayo alal a taaxusuunahu ndax da ngeen koy jël buxtaana ci dóoral muy tooñ wa isman ak bàkkaar mu bii nan bu daa ji biir loolu la yàllay bañ yàlla nag ni bëggoo ko tey ci sëy nan nga koy mën a tàppaase nag ba mu lay fay alal wa kay fa taaxusuunoo naka ngeen koy mën a jële wa xat af daa te jot na jeng na baadukum lenn ci yéen ilaa baadin ci lenn mooy nekk ngeen nekk ci booloo diir bu yàgg ca la ko fi taxoon a jóg moom dikk moom ba tey rek bañu ko yow yaa ko bëggatul ci googu wàll ci mënoo ñàkk saalal yàlla ne da ngeen koy def ndax waxas na ngeen jël jàpp min kum ci yéen mi saaxan kolere ñu jàpp ñoom jigéen ñi min kum ci yéen mi saaxan kolere xalisan gu tal gu dëgër ndax nag ñoom wax dëgg yàlla buñ fi xisee jaboot jur fi benn wala ñaar wala ñett ñoonu gën a gore nag nun góor ñi ci resté ci sëy bi wala tan ko bu leen denc ne maanaka lam doon dencaa baaxagum seen bàyyi mi ne nisaay ci jigéen ñi ilaa ma xat salfa lu dul la nga xam ne daaw lu na woon loolu de jëf ji ñaaw la jigéen ñi jaahiliya koo xam ni sa baay dafa ma sa faatu ku ca dul sa ndey rek danga koy denc bu lànkee nag nga maye ko lekk can ga loolu de kaana nekk na faa ay satan di ñaawtee bu maxtan ako sànja bu jóge ci yàlla wa saa ñaaw na sabilan aw yoon tilka saalika loolu maanaam orimat alayna aramal neena alaykum ci yéen umaatukum seen yaay ngeen denc leen loolu maam yi ca la bokk ci wàllu baay ak wàllu ndey wa banaatukum seen doom yu jigéen araam na ngeen denc leen wa axawaatukum seeni sœur ci wàllu baay ak wàllu ndey araam na ngeen denc wa amaatukum ak seeni bàjjan
araam na ngeen denc leen ñoom itam mooy seen jigéeni baay yi waxaalaatu ko ak seen tànta yi ñi bokk ak seen yaay wa jadaatu ko ak seen maam yi banaatul axi ak doom yu jigéen sa frère de araam na nga denc ko wa banaatu uxti ak doom yu jigéen ni sa sœur mooy sa jarbaat waaw wa maatu kum ak seen yaay yi nga xam ni laahi yi nga xam ne ardaxnakum nàmpal nañ leen ñi nga xam mas nañ leen nàmpal la jëkk ñaari at juróomi yoon ni ko addis nettalee moo tax nekk sa wujj rek doomu jooy nga sexal ko li nga xam ni mooy ween jaaduwul loolu lu xaram la waa xawaatukum ak seeni mbokk mi na radaat ci nàmpal ñi ka nga bokkal nàmp donte bokku leen ndey ak bàyyi waaye ni sex na ween nga sex ko nu mel ni na arab yi doon nàmpaloo loolu moom itam lu xaram la waaye làqu saa bi saalika bi sunnati albanaatu min ha sunna dana saxal lool dégg dañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax wa ummahaatu nisaa'ikum ak seen yaayi jabari mooy goro wa rabaa'ikum ak seen doomi jiitle yi araam na ngeen denc leen allahi yi nga xam ne fi joorikum ñu ngi seeni néeg min nisaa'ikum tukkee ci seeni jabar lati yi nga xam lahi yi nga xam daxaltum xaraf ngeen biin na ci ñoom doomi jiitle ji nga xam ne yaayam yaa ngi seeg moom araam na nga denc ko fellam tàkkoon noonu dem nekkul leen daxaltum di xaraf bi na ci seen yaaye nag kon nekkul loo xam ne lu leen araam la waaw kon falaa junaaha déet bàkkaar aleykum di leen war fi nikaayi banaatihinna di denc seen doom yi jigéen bu ngeen teqalikoo seen yaay ya waala hilo abnaayikum seen jabari doom yu góor yi la suñu xam ne aslaabikum ñu ngi jógee ci seen ndigg doom yi nga xam ne danga koo jur waxuñu bi la sa frère jural bi la sa frère juram bu tàggal jabaram jooje bu la neexee takk ko waaye doom ji nga xam ne yaa ko jur ci sa geño kooku moo araam nga denc li nga xam ne mooy jabaram bu tàqalikook moom wantaj moo araam ne yéen ngeen boole baynal uxtayni diggante ñaari sœur jigéen deesu ko boole ak ku bokkal ndey deesu ko boole ku bokkal baay deesu ko boole ak bàjjanam deesu ko boole ak maamam dégg nga loolu xaram na illa ma xat salafa lu dul xam ne dawlu na ci jaahiliya ñoom daañu ko def inna allah nag bu dee nekk na xafaran njéggalaa kon moom yàlla subhanahu wa taala xafaran njéggalaa kon li nga xam ne dawlu na minkum ci yéen rahiman di aji yërëm yàlla daaril arxam asa bayaanu linaas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin saddaqa allahu al-aziim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim